alhamdulillahi arrahimi arrahman allama alquran xalaqa alinsan allamahu albayan alchamsu walqamaru bixusban wannajmu walshajaru yasjudan wassamaa rafaaha wa wadaca almizan huwa al-awwalu fala yuqaalu mata kaan al-azimu fala yaxwihi makaan ansaa aadama wa axraja duriyatahu bi imcaan wa rafaca sayyidana idrisa bi karamihi ila aali ljinaan wa najja nuuxan wa ahlaka kanaan wa sallama alxalila bi lutfihi min anniiraan wa asama yusufa min alfaxishati xaala alburhaan wa bacasa shucayban ila madyana yanha an albaxsi walcudwaan wa yunaadihim fi naadihim walakin summatil azaan qad jaatkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal miizaan ahmaduhu hamdan yamla'ul miizaan wa usalli ala nabiyil mustafa alladi faaqa diinuhul adyaan wa ala abi bakar jaami'il qur'aan wa ala sayyidina omar alladi farraqa bihi shaytaan wa ala taqiyi naqiyi alxayi Usmaan wa ala aliyin di tuqaa wal imaan. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci miracle yu màgg yu tedd yu foor yi alquran lamboo yooyu daal waxoon naa ci ak yow waaye loo ci wax rek du doy ay miracle yu dëx ñu ci téere bile science léeg-léeg mu dem ba foog ne trouvé na lu bees rek bu foog ne trouvé na lu bees ba wax dara bëgg ñuy xéem ko ca jullit ñi ne ko toppal fale lii ngay wax bi ko alquran waxeeg léegi ëpp na fukki seekal ak ñeent moo tax science dafa demoon ba trouvé ne jant bi du benn ay jant la weer wi du benn ay weer la ñi seen xam-xam màcc ci wàllu fëlëg dem nañ ba gis loola dañ ko gisee nag foo ne wax nañ dara lu bees boroom xam-xami alquran yi de ne leen topp leen fi le li ngeen wax du dara di ko alquran waxee léegi kenn xamul kañ la ëpp na junnee xat ak ñeenti téeméer xanaa jàngu leen yàlla ne wa min ayatihi laylu wan nahaaru washamsu wal qamaru laa tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun suratu fusilat
aaya 37 mu ne fii na jooju yàlla indi rek muy demir juy tegtale mbooloo te mu tuddoon ñaari tur dafa tuddoon jant tudd weer tuddaat gi mu tuddaat jant bi ne laa tasjudu li samsi te waxoon na samsu fale kooku ahdiyu la fikru ahdiyu la muy jant bi miin te xam ko ne bu leen ko sujootal wala lil qamari timit bu leen sujootal weer wi ngeen xam waaye ba muy delloo damir ja waxut ne wasjudu lillahi alladi xalaqahuma déedéet xalaqahunna ndax laam gi dafa nekk ahdi yu en même temps waaye laam gi tamit dafay tegtale jinsiya alif ak laam googu dana tegtale tamit jinsiya ngir qarinatu damiru jamaa ci nga xam ne dafa dellu ca ñoom dafa dellu ca moom moo ñu tekkal ne kon duhut wenn weer duhul tamit benn ab jant moo tax bam leen tuddee ñoom ñaar delloohu damiru ñaar ca ñoom dafa gendeeku jinsiya ba moo tax mu ne xalaqahunna muy tekki ne ay jant fi ne ak ay weer science dem ba trouvé ne ay weer yu bari ñoo fi ne waaye jant yu bëree fi ne xam-xam dem na ba lim ne weer yi rek mat na juróom fukki weer ak juróom ñeent 59 weer a am juróom benn biddiw a ngi nii biddiw bu ci nekk ay weer a ko wër xam na ci biddiw bu ñu tuddee mustari fukki weer ak juróom benn ñoo ko wër am na bu ñu tuddee suxal moom tamit fukki weer ak juróom benn ñoo ko wër am na bu ñuy tuddee mariix ñaari weer ñoo ko wër am na bu ñuy tuddee Uranus fukki weer ak juróom a ko wër am na bu ñuy tuddee Neptune juróom ñetti weer a ko wër am na ci biddiw bu ñuy tuddee maanaam baluutu boobu tamit wenn weer rek moo ko wër boo calculer lépp mu jox la 59 weer moo tax kon liñ foog ne luñ trouvé lu bees di ko alquran waxee léegi ëpp na junne at ak ñeenti téeméer kon nag yàlla rek mooy yàlla lu science daw rek dana fekk alquran nam ca kanamam di ko xaar ca ndaala ñi dem tamit science trouvé ne jant bi moo ëpp weer wi ay yoon la jant bi ëppee weer wi ba ñu demee ba gis na jant bi ëpp na weer wi ndax boo jëlee rëyaayu jant bi nga comparé kook suuf si sax rëyaayu jant bi ëppee na suuf si ñetti téeméeri yoon kon ci ay junne ak fanweeri junne ak ñetti téeméeri junne ak fanweeri junne ak ñett la jant bi ëppee suuf si xam nga ne loolu kon lu yéeme la boo jëlee weer wi moo gën a tuuti jant bi lu toll ni ñeenti téeméeri yoon ak fanweer ak juróom benn la jant bi ëppee weer wi tamit ëppee suuf si ñetti téeméeri junne ak fanweeri junne ak ñett junne ñoom nag ñu dem ba seen xam-xam màcc ci wàllu fëlëg ñu dem ba trouvé loola commencé bind ci seeni thèse foog ne wax nañ lu bees ñu ne topp nañ fi de li ko alquran waxee léegi ëpp na junne at ak ñeenti téeméer ci wa kazalika nuuri
ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a al-qamara basiqan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa basiqatan qala hadha rabbi waaye nag hadha akbaru kon hadha akbaru la te muy jant bi mi ngi gendeeku leer ga muy ceeneer ga moo tax mu góoral ko waaye xam nga ne jant dañ koy jigéenal falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikuna inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin suratul an'am aya juróom-ñaar fukk ak juróom ba ngay demee ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent kon haza akbaru kañ la ko alquran waxoon ñoom ñuy door a trouvé ndeke jant bi moo ëppee weer wi lim bu toll noonu 4 téeméeri yoon ak fanweer tabaarakallaahu ak juróom benn su ko defee nag kon yàlla ngóog ci xereñam yàlla ngóog ci kartanam yàlla ngóog ci sañ-sañam ñu gis mi ne jant beeg weer wi bu leen yàlla tuddee ci ñoom tudd na leen kenn ku ne ak rôle bi ngay suyee mu wane ne moom weer wi nuur la am jant bi diyaawu la am diyaawu nag ak nuur boroom xam-xam ne koo defoon muy benn waaye bi science demee ba trouvé lañ xam ne ñoom ñaar duñu benn moo bëgg a wax ne daal diggante ceeneeru jant bi ak leeraayu weer wi mu tuddee bu njëkk ba muy jant bi diyaa bu ñaareel ba mu tuddee ko nuur muy weer wi bu ñu xelaatee ci tasaaroog ceeneeru jant bi tabaarakallaahu dafay mel ni ab làmp boo xam ne day takk moo tax yàlla tuddee ko wa ja'alna sirajan wahajan ci jant ba weer wi nag moom mu ne wa ja'ala al qamara fiihinna nuuran waaye wa ja'ala samsa sirajan ndax làmpam ni muy takkee dafa niroog takkaayu ab làmp ci jeneer ya moo tax mu koy tuddee di ko mel ni ab làmp su ko defee nag kon fa mel ni jant bi ak làmp dañoo niroo ci xaasiyatun waahida te mooy ku mu ci ñoom ñaar def na xalam ko muy gongeeku waaye boo xam ne dafa jonjoog leeram nga moo tax borom bi di ko nirale ak làmp buy tàkk waaye weer wi nag moom leeram nga du lum jonjoo ak moom moo tax mu tuddee ko nuur boo leen di xool nag da ngay foog ne ci seen mburum jant bi ak mburoom weer wi moo ëpp foofu da ngay foog ni sax weer wi moo ëpp lumière fekk déedéet jant bi du moromam waaye tamit tabaarakallaahu science ma ngay trouvé rek alquran di signé bu wéree rek alquran signé ko bu wérul rek alquran da nga ko récité te mooy jant beeg daw gi muy daw ak di sàbbaal di ko alquran waxee lu yàgg yàgg la ci allahu alladi rafa'a as-samawati bi ghayri amadin tarawnaha thumma stawa ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun suratu Ra'd aya 2 ak ba mu ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru al-aziz al-alim suratu Yasin aya 38 ak ba mu ne la shamsu yambaghi laha
an tudrikal qamara wala laylu saabiqu nahari wa kullun fi falakin yasbahuun aya Yaasin suratu Yaasin aya 40. nga dem ca tafsiru Faxru Raasi Tabari yu Qurtubi yu ñi ballaloo ci aaya jile ne jant bi daal fa mel ni suuf si ak lu dul moom ci ay biddiw ci waxtu wi nga xam ne mi ngi yëngatu mel ni luy fii. nga dem ci siine yuuna yi ak yaabaani yuuna yi ñi dëllal jant bi ne dana muuru jël weer wi tamit ne dana muuru jël weer wi wéeral ko xusuuf jël jant bi wéeral ko kusuuf te gëñ di dem di kawe ci jamono Yunaan benn borom xam-xam bu xam-xamam màcc ci felak di koy tuddee Taalis ak keneen ku ñuy tuddee Arsatu ak ku ñuy tuddee maanaam Batlay Muus ñu ne daal jant suuf si dafa sax dawut dafa sax waaye jant bi ak mbooleem biddiw yi ñoo koy wër ñoom lii lañ trouvé woon. ñu dem ba ci 3e siècle ci miladiya yeneen boromi xam-xam feeñ ku mel ni Aristarchus moom ne déedéet suuf si ci boppam mooy wëndeelu ci wàllu jant bi. mu jigi xam-xam gën di avancé ñoom ñooñu ñëpp ñu raf du seeni xam-xam ak seeni xalaat wàccee ci ñoom wax ju bon dañu demee nag ba ci al-usurul wusta ci année 1543 xam-xam dara benn borom xam-xam bu mag nekk Albaloniyu su ko defee turam dëgg nekk koo bërin kuus wax ci téeréem boo xam ne mi ngi ko tuddee falak ak kawaakib mu saxal ca téere ba wëndeelug suuf ne suuf si mooy wër jant bi mu wax ca tamit ne jant bi dafa sax waaye nag buy wëlbatiku tamit boppam rek lay wër waaye suuf si moom moo koy wër. léegi nag xam-xam dem ci même siècle bañ dem ba ci xarnu siècle nu maanaam fukk ak juróom-ñaar benn borom xam-xam bu ñu tuddee Kaabili di al-alim al-falaki almaani yi borom xam-xam ne bu dëkk almaan mu ne biddiw yi ñoom du ñuy wëndeelu ci lu wër suuf si wëndeeluwuñ ci lu wër suuf si rek mu doy waaye dañuy sax di sàbbaal mel ni luy féey mu turwe loola kon ne wax na lu bees ñu ne ko toppal ci lii nga wax ne danga koo turwe di ko wax alquran waxee léegi kenn xamul kañ la woon wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim ak ba muy wax ne la shamsu yambagi laha an tudrika al qamara wala laylu sabiqu nahari wa kullun fi falakin yasbahun. kon nag alquran a ngoog di téere bu mën a jommalaate ku ko jàng rek yéemu ku ko jàng rek jommi ndax kat moo jommaloon ci lëy dañ ko déggee lañu wax ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada. kon nag jinne mi nga xam ne ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne waaye kon alquran mi ne ku mu jommal dëgg-dëgg jommal na lu doon jommalaate luy jommalaate maanaam li daan luy jommalaate nga daan jommale moo la jommal rek loolu nag benn jomb nekkut ci. kon nag alquran na ngoog trouvé na bi science trouvé manasilul qamar yi wane ne
xamar weer dafa am ay manaasil su ko defee yooya urjuun alqadim xam-xam bu bees dem ba trouvé loola ñu ngi leen waxu leen dara lu bees alquran waxoon na ko bu yàgg huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila dara walu ko zul taalamu adada sinina wal xisaab suratu yasin aya 5 ak wal qamara qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjunil qadim suratu yasin aya 39 ak bi yàlla wax ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj suratu baqara aya 189 wala weer wi dafa am ay manaasil yoo xam ne dana ko wàcc bët bu set ci weer wu ne boo demee ci xaafis ibnu kasir mu ne weer wi nattale nañ ko ay manaasil yu muy fenkee guddi gu jot ci weer wi nekk di lu xeebu bu génnee bees leeram ga néew mu jigi leer ga di dolleeku ca guddeeg ñaareel ga man silam gën a yëkkatikuwaat saa yu mu gën di yëkkatikoo ca manasilam yi rek leer ga di gën di dolleeku waaye fekk moom leeram gi mi ngi koy jumloo ci jant bi dem ba leeram ga mat nag ca fukkeelu fan ak ñeent foofa lañ koy tuddee badru mu commencé waat tamit di wàññeeku par nànk feek ba weer wi di jeex buy weer wi jeex nag ma nga mel ni kal urjuunil qadiim ji alquran waxoon ibnu abbas ne urjuun moo doon tekki cosaanal cëgg tàndarma mujahid ne al urjuunil qadiim mooy cëgg tàndarma gu wow mu jigi bu demee ba weer wa di dee nun rek lay mel moo tax alquran yi wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaaba noonu la ko limee kon jant bi dañ ko xam ci fan yi waaye dox ak weer wi ñu ngi koy xamee ci weer yi ak ci xat mi Qurtubi yu ne qaddarnaahu manasila ñaari tontu la benn ba mooy qaddarnaahu za manasila mooy nattale nañ ko muy boromi wàccuwaay dañ koy taawi noonu bu ñaareel bi mu ne qaddarnaa lahu manasila mi nag ñaar fukk la ak juróom-ñett ci ay mansil moom la weer wi xam su ko defee manaasil yooyu mooy yu muy wàcc guddi gu nekk rek mansilam bu njëkk ba mooy sultaan ñaareel ba mooy suraya bu ñetteel ba mooy maanaam xatu bu ñeenteel ba mooy maanaam nasratu noonu la koy toppee rek waaye topp manasilam yi moom bu njëkk ba mooy sultaan wax naa la ko bu ñaareel ba kon mooy battu ñetteel ba mooy suraya ñeenteel ba mooy dabaraan juróomeel ba mooy xaqaatu juróom-benneel ba mooy ziraa juróom-ñaareel ba mooy nasratu juróom-ñetteel ba nag mooy turfu juróom-ñeenteel ba mooy jëbhatu waaye fukkeel ba mooy kurasaan fukkeel ba ak benn mooy sarfatu fukkeel ba ak ñaar mooy hawaa su ko defee nag fukkeel ba ak ñett mooy simaak fukkeel ba ak ñeent mooy faxru waaye fukkeel ba ak juróom mooy sabaniyaan fukkeel ba ak juróom benn mooy ikliil fukkeel ba ak juróom ñaar mooy qalbu fukkeel ba ak juróom ñett mooy sawlatu fukkeel ba ak juróom ñeent mooy nasaimu ñaar fukkeel ba mooy baldatu ñaar fukk ak benn mooy saxdu zabih ñaar fukk ak ñaar mooy saxdu balaz ñaar fukk ak ñett nag mooy masraxul muaxar
waaye ñaar fukk ak ñeent ba mooy batnul xuut. bu weer wi demee nag ca mujj ak loola day mujj delluwaat ca njëlbeenam ga dagg fulug yooya ci ñaar fukki guddi ak juróom ñett ci lay mujj nag nëbbu bu nëbboo nag fenkaat nekk hilaal muy terute bu bees nga xam ne ñenn ñaa koy mën a gis ñenn ña duñ ko mën a gis mu delluwaat ca dagg ak fulug ga ci ay manasilam mujj nag maanaam séddaliku nag ci buruj yi burju bu ne ak mansilam maanaam bu burju bu ne ñaari mansil lay am ak ñetteelu xaaj ba maanaam li kulli burjin mansilaani wa sulus ñaari mansil lay am ak ñetteelu xaaj su ko defee nag falil hamli ashartaan wal batin wa sulusu suraya walin nuur sulusa suraya wa dabaraan wa sulusa maanaam xaq xati noonu lay demee nag tabaarakallaahu moom la yàllay misaal ne xatta aada kal urjunil qadim mais ni cëgg tàndarma goo xam ne dafa amee ay cax mu mujj waw foofa nag tabaarakallaahu ba tuddal la ko muy ñaar fukki mansil ci manasilul xamar yi weer wi jagoo ko moom xam-xamu fëlëg dem ba turwe ko foog ne wax na lu bees ñu ne ko di ko alquran waxee ak léegi xëpp na junne at ak ñeenti téeméer moo tax lu fëlëg daw ak science lu mu daw fekk na alquran nang ca ndaawe rek di ko xaar bu ñëwee rek lam turwe bu wéree rek dëppoo ko alquran yooyu nag xam-xamu fëlëg tabaarakallaahu xam-xam bu xóot la bu sew la yàlla nag jagleel na ko tabaarakallaahu waa kër sëñ Hadi Touré rawat na ko mel ni sëñ Maodo Touré rahmatullahi alayhi ak sëriñ Abdoul Aziz Touré nii yal na yàlla yokk leeram waaye jagleel na ko tamit tabaarakallaahu waa mbusooba yi ñu yàlla mayoon lañ maanaam ci wàllu fëlëg ku ne xam na lañ ca liggéey ci ay téere ku ne xam na tamit lañ ca liggéey ñu nekk delluwaayu réew mi yëpp ci boobule xam-xam waaye yooyu yëpp ma tudd ko ci rek di wan ne alquran daal téere boo xamul murab la téere bi lépp la bàyyiwul dara loo dem rek danga ko ci fekk su ko defee tamit gis nga ko tabaarakallaahu moom alquran ci mën a xayma jamono ak teqale diggante xatam jant ak xatam weer alquran tudd na xaqiqatu bile xaqiqatul falakiya bile wax na ko bu ñu demee kon nag ba xam-xam bu bees bi trouvé ne xatam jant ak xatam weer tolloowuñu ñu ne leen indigu leen lu bees bi ko alquran waxee ci suratul kahf léegi ëpp na junne xatam ñeenti téeméer ci wala bisu fii kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadu tisaan suratul kahfi aya 25 mu ne waa asxaabul kahfi daal sax nañ ci seen xuntuma ñetti téeméeri at wala ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent nga foo ne dafa am tanaqut fekk déedéet mooy boo ko jëlee ci xamar yi ak boo ko jëlee ci samsiya duñ nekk benn fa bëgg a wax ne sax nañ ci seen xuntuma ñetti téeméeri at su fekkee da nga ko xool ci xatam samsiya waaye boo ko ñëwee nag tabaarakallaahu mu doolee ko xaat juróom-ñeenti xat boo ko jëlee maanaam ci xamane mu moo tax mu was daadoo tisaan waaye loolu rek la bëgg a wax ndax téeméeri xat yu nekk dafay nekk téeméeri xat ak ñetti téeméeri nag boo ci doolee benn bu ne ñett dafa lay jox ñetti téeméer ak juróom-ñeent fekk muy ñetti téeméer tamit ca wàll gële kon nag alquran wax na ko suñu yonent bi jàngal ñu ko sax nañ ci seen xuntuma ñetti téeméeri xat waxaat tamit was daadoo tisaan benn nasaraanu najaraan ba mu déggee aaya ji la ne
ñetti téeméer de xam nañ ko. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.